mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu waxee alhamdulilahi rabbil alamin ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu xalif général des mourides suñu borom yàggal ko fi loolu tama ànd ak wér noonu la ñuy ñaanalee xalif général des yàlla Seydina Aliou Cissé suñu borom yàggal ko fi loolu tama ànd ak wér ci ndigalu Cheikh Souleymane Niane soxna Yadial Cissé ak ay rakkam ñooy am mbégte di leen yëgalaat cant tam xarit gën daan amal fële ci Guédiawaye mu jël bis boobu jagleel ko ay góor yàlla tigi tuddee leen ko bokk na ci góor yàlla yooyu Cheikh Mandoumbe Mbow Baye Daouda Xine soxna Mami Kanté sargal yaa Ndey Cissé invité d'honneur ba yaa Roqi Faye hommage ñaari góor yàlla yi nga xamante ne dañoo jëloon seen lépp jox ko Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daaru Serigne Xumma Cheikh Abdou Ngom moom it bokkoon ci jëmm yi nga xamante ne dañoo jëloon seen lépp jox ko Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daaru soxna Yadial Cissé di wax ne bis boobu mu ngi ciy woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah faram wéral ay cëram ba li mu naan ci yoon bii mu àggale ñu ànd koog moom di wax ne rek oustaz jasakallahu xayran leer na gàttul it bañ ciy dolli leer na it bañ koy leer ñàkkuta leer it bañ koy leeralaat waaye dañuy sof ci say kàddu rek wax dëgg yàlla li nga fi wàccee ci xam-xam ci ku am dégg doy na si waaye yàlla def ne lahum qulubun la yafqahun wa lahum ahyunun la yubsirun kon ñooñu mënoo fexe ñu dégg anzartuhum am lam tunzirhum la yu'minun duñ gëm mukk parce que xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gisawatun wa lahum asabun alim mbugal mu metti dañ leen di def dama ne kër gi rek boo ci nekkee nangoo déggal ndigalu kër gi de borom kër gi da ngay xat yàlla moo bind nit wàccee ko wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni yow ma wàcc ci suuf nekk ab wettikat dama ne wetti gi sax mooy tax mbir mi dox contre day tax wis dëgër billahi wallahi taalahi ñu ngi ñaanal Baye Serigne Ndiaye daaw heure bii la mujjee waxtaan presque ci fan ñu ngi koy ñaanal yàlla yokku leeram jëmm la joo xam ne ju baaxoon ci àddina la waaye yàlla nee na maa lam tax min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw misliha yàlla nee na de aaya buñ fi jëlee dinañ fi indi bu mel ni moom wala bu ko gën a kaay parce que wala al-axiratu xayrun laka min al-ula gis nga sëñ Assane Salam gaa ñaa ngi koy déglu muy wax li muy wax yàlla yi di ko wax ñu di ko wet te ñuy commentaire naan kii dafa yéeme daa dee bi muy dund dañ ko doon wet fii ku fi wax di dund ñu weddi la sëriñ moom na faatu rek ñu nangul ko mais suy dund duñ ko nangul te man damaa gis ne mbo xawliya la ilaha illallah muhammadun arsalahu ilah lan la yóbbu woon l'islam boobu mooy lan afdalu mimma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah waxutoon julli waxutoon koor waxutoon natt asaka waxutoon aj makka loolu moom mujjee ñëw kon liy dugal nit ci l'islam mooy la ilaha illallah bu ànd ak tegere léegi nag jamono ñëpp buñ demee ba yoonu muy taxaw naan ku julli wut doo julli réere nañ li sëñ bi woote woon parce que fii lañ nekk di def sëñ bi morom ki nga xam ne buñ tuddee Baye Fall sa xel dem ci moom muy Cheikh Rafal bi mu ñëwee la daara ji doog a taxaw mu ne ko yaay Babul Muridi lan moo taxaw laa ilaha illallah la ko joxoon te sëñ Basiru damay dégg sax murid yi am na ci ñu naan Cheikh Rafal bi muy ñëw ci sëñ Touba àggoon na ci yàlla waaye sëñ Touba la kenn xamut ni mu doon
ah loolu yaratiku la sëñ Basiiru li mu wax di doomu sëñ Touba daan jege sëñ Touba lool kooku li mu wax daf ne maam Cheikh Ibra Fall nee na daf ne inni lam yaxruj min bayti ila bi talabi sayqil muwassil ajidu fi haali nuural haq tanda fi alayhi summatul jaari mu ne man génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul wut sëriñ bu àgg ci yàlla kooku bu àggoon ci yàlla da wut sëriñ bu àgg ci yàlla menoo sëriñ boobu dañ fa fekk leeru dëgg boo xam ne lu waay tilim tilim buñ la ci soobee nga set loolu la maam Cheikh wut ci woon sëñ Touba bi muy ñëw sëñ Touba dafa tilimoon mu ñëw sëñ Touba raxas ko jébbal ko yàlla Mohamed it nu meloon biñ ko naan mu al amin ñëpp di ko dénk seen alal wóolu ko lool ba mu xëyee ne yàllaa ma yónni la ñëpp nangu luñ ko joxoon kon nit ñi bala teewut nga baax lépp lañ nangu kon nit mën na baax sax te du baax te du gën te gërëmu amagul gërëm boobu bu baax la woon ci ñoom waaye ngëneel ba mu ko diggalee muy rasulillahi ca la ko ñooña bàyyee waaye nag ca la ko ña nar a jëriñu ak seet kon yàlla bu ne awal axir zahir baatin mais lii moo fi nekk awal bi kenn nga diwu axir bi kenn nga diwu parce que yow da ngaa xëy nekk looloo tax ñu ma weddi awal dañ fi jóge te mu ne fi moo tax ñu ma weddi axir zahir bi nag nga ne amul lan moo la ko tax da ngaa xool gis sa bopp waxtu woo noppee gis sa bopp rek yàlla fay Ali ibn Abu Talib moo tax mu wax ne wa isa xibtu ndem faddu naa badaa yàlla dafay fay wa isa badatu ndem nee naa maa ngi nii nag xaaba yàlla day nëbbu kon ñaar nekku bi waa lii kan lan moo tax nit ñi girite wuñ ci xam nga dafa am benn waay boo xam ne dama koy déglu ci waxtaan bi Alaaji Jili Sey daan waxtaan ak Moustapha Sarr benn waay bu mën a settantal bu am xam-xam ne ku déglu Moustapha Sarr ba mu jeex da nga naan njàmme moom yéefar moo gën a pon sax yéefar waaye ku déglu nag Alaaji Jili Sey da nga naan njàmme moom ci nit yàlla yi la ko mu ne waaw léegi nag ndax ñun dañuy jël li nga xam ne lu bon la ñu gëm ko wetti lu baax li mu ne man de lu baax li laay jël allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu alxuraan la ko wax nit ñi nga xam ne yàlla tàgg na leen muy ñoo xam ne dañuy déglu wax seet la ca gën a rafet ñu jël ko bàyyi lu bon léegi ñooñu ñooy julli léegi kon ñi jël li nga xam ne moom la Moustapha Sarr wax nag ñooñu fuñ nekk ay yéefar lañ ndax toujours ñu wax ci Sëñ Tuubaa loo xam ne bu ci am weñ tongee daal est-ce que gëm nañ ko lan moo tax ñu koy gëm ci njàmme ah gis nga ñi ko doyloo lépp ci loolu doyloo wuñ ko ci diine parce que amul benn masala ci diine bu muy wax est-ce que doyloo nañ ko ca ko léegi yow doyloo woo ko ci sa diine léegi nag mu nangu koo doyloo ci muy yàq deru nit tëj nañ foofu kon ñu ne yàlla kenn du ko xam yàlla kenn du sa yegg yàlla kenn du ko gis waaw gaa sax nangu nañ àgg ci yàlla ndax dégg naa benn borom xam-xam boo xam ne siiw na lool mu naan murit boo xam ne toog nga 40 ans àggoo ci yàlla doo murit waaye àgg ci yàlla ba na mu ko firee daf ne mooy da ngay dem ba dootoo yëg lu dul yàlla mais dëgg la mais ndax yëg lu dul yàlla yomb na ci ku xamut yàlla ku ko ci mën di def boo ko tooñee mu yëg nga def koo tooñ kon àggut parce que mu doon gis yàlla ci boppam gis nga kaaba gi nit ko nit ñi wéré xool ko mu nekk ci digg buñ teggi woon kaaba gi nit ñi ñooy jàkkaarloo face à face kon est-ce que kaaba gi ñu leen tegal waruñoo xool ne seen xol yi la ñu jàkkaarloo ñoom ñëpp doon benn joxante loxo lii mooy l'islam
mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum est-ce que lii jullit yi ñu ngi koy doxal ñun ñi ay jullit lañ ndax ñu ngi koy doxal jullit yi dañ ñu ngi koy doxal waaye ñun ñi ay duñ ay jullit nag te limu lool te alquran ndax hadis dafa wax ne bada al islaamu xariban wa sayaudu xariban fa tuba lil qurabaa yi hadis bi yonent bi daf ni l'islam ci tumuranke la commencé néew ay nit lool moo ne dina dem ba tolluwaat foofu léegi nag bu fekkente ne lii ñuy gis ñi mooy l'islam kon wax boobu xanaa day deñ parce que jàkka yi gën nañoo bëri daaray alxuraan yi gën nañoo bëri waaye ana jullit yi waaye nag lii tax nga xam ne jullit yi ñu néew lañ biñ laajee alxuraba yooyu wama alxuraba yonente bi def ni aw nit lañ woo xam ne liñ yàqoon ci sama yoon wi yëpp ñooy ñëw defaraat xam yàlla lañ fi dindi woon ngeen xam ma su ngeen jàngul nan ngeen di xam yàlla loolu la ndax nit ñi dañuy jàngal yàlla arab alquran ñu ne ki gën ci yéen xayrukum man taallama alquran wa allamahu ñu indiwaat ne ki gën ci yéen mooy di jàng alquran di koy jàng xanaa bi ñii di jàngale nga xam ne boo koy weer ñu dàq la ki xam alquran la wax te di koy xamle bokkul ak ci jàng alquran te di koy jàngale bokkut parce que rubba qaari'in wal qur'aanu yalhanuhu yonente bi nee na bari nañuy jàng alquran te yàlla alquran a ngi leen di wér pour duma leen mooy ñi koy jàng te xamuñ ko waaye ñi xam alquran ñooñu ñoo mën a àgg ci yàlla xam nga tey nit ñi ak seetantal lañ amul parce que sëñ Tuubaa nee na wa ayatun wahidatun tudabbirat tafuuqu xay nu mu ko ci waxee oustaz tafuuqu minhu bil xalaat mu ne benn aaya boo xam ne seetantal nga ko xam max yi moo gën nga jàng lépp te xamoo ci dara benn aaya la wax benn diggante kaw ak suuf laa wax ku fi xool gisoo yàlla léegi yow yàlla moom yàlla jooju loo koy doy laa wax mais yow wala xad karam naa bani aadama yàlla moo jël nit ne teral naa doomu aadama ci géej gi ak ci jëri ji jël ko teg ko ci kaw lépp nga bàyyi fi doomu aadama di seet yàlla di teg ko gis doo ko gis mboolem nit ñi sax mala yi sax ñoo leen gënal doomu aadama yi xoolal li ñuy traité doomu aadama yi te am xar sax bu dawee dugg sa kër nga jëf fi yow ngir jëriñoo kon est-ce que nit ñi bàyyi nañ xel seen borom léegi nag nit ko boo dàqee asamaan dàq suuf dàq nit dàq mala yi dàq géej gi ne lépp na yàlla nekku ci léegi kon feeñu yàlla gi lan la te maam Alaaji Maalik ne la xaqiqatul kawni kan la joxoñoon Mohamed ay musaati mooy jëmm ji waaw Mohamed bi nga jàkkaarloo moom est-ce que am na loo amul kon yaay moom moo tax mu ne ku ne na def boppam muy seetoom boo ci xoolee booy gis ku dul sa bopp kon mooy ñii Mohamed mooy nun moo tax maam Alaaji Maalik te ko xaqiqatul kawni ay musaati talxatuha mooy ak feeñam ibadatullahi mooy bëbbug yàlla noorullahi mooy leerug yàlla moo tax mu ne walaw laa sukoonul aalamiina li xayrihi la raahu yaanan wa ilaahu xaribun bu nit ñi sukkandiku wutoon ci leneen lu dul yàlla dinañ gis yàlla jahran ndax yàlla ku jege la am na benn hadis dafa wax ne inna min al hilmi ka hayatil maknun laa yaarifuhu illa al aalimuuna billah wa isa xaaloha lam yajahalahu illa ahlul qirati billah mu ne am na ci xam-xam boo xam ne bu sell la boo xam ne dañ koo dëxëñ mu ne kenn du ko xam lu dul ñi xam yàlla mu ne suñ ko waxee ñi bew ñi rek a leen di wet kon ku wetu njàm ne da ngaa bew Zeynul
Abidin di setu imam Ali ibnu Abu Talib te dafa wax ne yaa ruba jawhara ilmin law abu bihi la xiila li anta biman yahbudul wasana wa li astahalla rijal al muslimuna dami yarawna aqtahu ma yatuna hasana kon mu ne inni la aktumu hilmi jawahirahu kay laa yaral xaq fa su jahlin fa yuftinuna xool ma ji wax mu ne yéem naa wurusu xam-xam boo xam ne nee na su ma ko feeñalee borom xam-xam yi dañ ne damay jaamu xërëb te nee na dinañ dagal lu sama deret man ngir rey ma te nee na loolu mooy xam-xam bu wér mu ne kon kay xaaral ma nëbbu sama xam-xam ngir ma bañ koo xam ne dafa doon borom fitna mu rey ma man waa léegi loolu loo koy xoole ak tey nit yi njànne yi ñoom ne buuñu de dañ ko yëkkati kon li yonent bi waxoon ne ummati kal matar laa yadri awaluha xayrun am axiruhu mu ne sama xeet bi comme ab nawet xaw ma taw yu njëkk yaa gën xaw ma taw yu mujj yi taw yu mujj yi gën ñooy ñoral taw yooyu nag dañuy sotti dugub ji di rafet dañ dox dem rek gis nga xaal bu njëkk bi sax li ñaan waxoon moo dël si gaañ buñ leen wetteetul ana nan la ñuy wax ku ñuy waxalati koo waxal mu ne waaw koy waxal da ngay weddi day ñuy weddi gaañ dañ daan taxaw ci naaj wi di wax ba ngoon jot ñuy weddi man bañ ma noppee weddi laa mënut la wax sax yàlla xam na ni góor yàlla dina suubu ñëw gi deeku dem fa muy liggéey ñu wetti bi ñu woo ñoo ñooy mujjee daw luñ jàng-jàng nga li nga leen di wax duñ ko xam dañ lay déglu force ki yor ñaari xam-xam xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin alhilmu huldal hulama yanqasim li zahirin wa batinin siran kuti zahiruha al muslihu lil amal wa batin muslihu lil ahwal kon xam-xam boobu moom la borom daaru woote xam-xamu baatin bi la woote nee na duñ ko xamle ca mbaar yi déedéet moo tax mu ne oto bu mag oto bu ndaw bi oto yu ndaw yëpp a ngi daw mais bu mag bi dafa paas bu mag bi mooy pour yóbbu nit ñi ci yàlla bu ndaw bi nag moom la gaa ñi xam moom la gaa ñi sañ def ay internat ne dinañ wane yàlla te moom la Sëñ Tuubaa taxoon ngir wane yàlla dañoo tuuroog moom imam ku wuteeg moom sa julli yàqu na am de Sëñ Tuubaa bu taxee fi tas ay daara ngir yóbbu jaam ñi ci yàlla gaa ñi sosaat daara yi ne dinañ yóbbu ci yàlla duñ tamit du sotti kon xam naa dañuy wàccee suñuy kàddu ci waxu may Sëñ Bay Jaxate Sëñ Bay Jaxate mi nga xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa la di nijaay Sëñ Abdoulaye digge ko lool léegi nag murid yi waxtaaneetuñu yenn wax yi Sëñ Bay Jaxate daf ne jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër defar sa kër bàyyi sa xol moo la muy xala fekk tey boo demee ci dëkk yi R+2 R+5 R+10 rek ngay gis ku nekk di yóot te loolu du kër balaa nga xam ne dug sa kër nga xëy faatu dañuy yàkkam di nga génn kër ngir ñu seddoo mu ne defar sa kër defaral jàppal sa xol bi defar ba muy leer leree kamela moo gën di wut léegi fii sàkk fii fatu sare kon oustaz sàkk bi loolu la nee nga tabaski ba léegi yéen daal lu ñu fanaanuñu pour gaa yaa ngi wut xaalis gaa ñi benn fan sax buñ ko tardé laa wax yaakaar ni ñàkk ne léegi nag jàppal sa xol di defar moo gën ba muy leer leeree ka mela moo gën di wut néega di sàkkati fatu dara ndax lu kër gi jag-jag su sa xol tax ni pour bon du tax kat nga gën fa yàlla mbaa mi ngoo ko ki xaj kon gaa ñi ay R+10 mbaa mi ngoo ko ki xaj ñoo leen gën biddaa bi parce que mbaa mi ngoo ko ki xaj ñu ngi liggéey di ñu war a liggéey yow nag li la yàlla waxoon defoo ci dara moo tax faraj moo ciy topp ña dëkk woon taaxi kaw tey jëf jëf ci bon ñu nga tey jëf sëg ya ñuy cawi ya foo tollu dégg faraj
waaw afalam yahdi lahum kam ahlakna min al-qurun yamshuna fi masakinihim inna fi zalika la ayatin li ulil nuha waaw lii xanaa gaa ñi gëmuñ ko ñi weddi sawar xanaa gëmuñu lii yonent bi nee na alquran wax de ci sourate Taaha mu ne yow gindi woo leen yow yonent bi bëri na ñoo xam ne ñu ngi leen day ñu ngi dox seen biir kër yi mu ne inna fi zalika la ayatin li ulil nuha loolu kaw teef la ci ñi am xel kon yàlla ñi am xel lay waxal kon ñi amul xel nag xaalu safara dina leen nag asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu waxee alhamdulilahi rabbil alamin ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu xalif général des mourides suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér noonu la ñuy ñaanalee xalif général des yàlla Seydina Aliou Cissé suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ci ndigalu Cheikh Souleymane Niane soxna yaa Dial Cissé ak ay rakkam ñooy am mbégte di leen yëgalaat cant tam xarit gën daan amal fële ci géej waaye mu jël bis boobu jagleel ko ay góor yàlla tigi tuddee leen ko bokk na ci góor yàlla yooyu Cheikh Mandoumbe Mbow Baye Daouda Xine soxna Mami Kanté sargal yaa Ndey Cissé invité d'honneur ba yaa Roqi Faye hommage ñaari góor yàlla yi nga xamante ne dañoo jëloon seen lépp jox ko Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daaru Serigne Xumma Cheikh Abdou Ngom moom it bokkoon ci jëmm yi nga xamante ne dañoo jëloon seen lépp jox ko Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daaru soxna yaa Dial Cissé di wax ne bis boobu mu ngi ciy woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah